Begnaluh, Edmond Remix. Mande mirna, nak ma begna. Mande nopna, beran ma begna. Lol nak man sama jëm bop. Clip bi dama kay may sama aw. Kay may. Sama yu. Serigne Halim Sylla. Man ko may Seydina Omar Firdausi. Way. Separari bi moy separara. Suma yalla bëgge ñu may yow. Nanguna. Ni def moy dang may top ma lacc ci borom sañ say ba xam bis bi xana soxna jaar moko waral xale bu ba xale bu yaru xale bo xamne ni mom li joom ko ma sha Allah ñu ñoy waaka señ Moustapha Fati kan ñun ñoko yar ci lepp mu yaru ba xale la a ba age la ñew jëkkal ga xale bu ndaw fekk ñu fa ñu doon ay magam bu yonne mu dem boko santé mu dem baax yaru yam fuñ ko yam lo boko yonne mu dem boko téré mu baay Sherif ganana baka budul je bo amul frontiere cheydama lano malaraw